wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. tey nag dañ ñëwoon fi nga xam ne moom mooy assemblée nationale fekk fi sunu mbokku talibé di honorable député soxna Mame Diarra Fam doon talibé Cheikhul Khadim boo xam ne liggéeyu Serigne Touba rek lay def Touba ci kanam nag doon loo xam ne jëmmi Sëñ Touba lay liggéeyal ci dëkkam ba ku yaakaar Sëñ Touba ak foo mën a nekk ndomba tànk goo mën a am pas-pas bi ñu boole muy Touba ci kanam rek ak Serigne Bamba la ñuy ñëwee fu nekk tey nag fekk nañ ko fi muy talibé boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci pas-pas ak yéene ak yitte ak fula ak fayda soxna Mame Diarra ginnaaw bu Touba ci kanam ñëwee seet si la wax nañ la projet bi ñu indi muy waajtaayu liggéey bi ñuy dëgmal fas ko yéene amal muy grande journée de massification et d'intégration bu Touba ci kanam le 7 septembre ci Grand Théâtre soxna si ginnaaw bu ñu la dégloo nga déglu projet ba noppi lan mooy kaddu yi ngay dénk Touba ci kanam. aouzu billahi samil alim mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barka borom Touba waaw sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax yéen ku lu kilifa yi fi teew te bokk ci Touba ca kanam am taxawaay bu rafet bi ngeen am ñëw seet si ñu ñun du sax ci député waaye ci taalibe Sëñ Bamba bi ñu doon ndax bu doon député képp rek donc amaana sax fi ñu yegg si ñu fi yegg si comme li ñuy wax rek ñun fu ñu dem Serigne Touba la lu ñu am Sëñ Bamba la te jéem a ñu dara féetale ko kaw wàcc Sëñ Bamba donc ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi di wax ni yàlla dafa def ni ma koy wax ci suma kàddu di sant le président de Touba ca kanam di Serigne Mame Mor Mbacke moom Sëñ Modou Bousso Dieng di goro ci man ndax wax naa ko sànq moom la maa ko soxna si mi denc di son am Mbacke Balla Dior sama dooma moom it mu yore Touba ca kanam jàpp ci liggéeyu Sëñ Mame Mor bi muy benn mouvement boo xamante ni day mottali daanaka li ngeen wax rek mooy matale ndax matale moo waral ñu def mouvement boobu jàppandoo ko ak jàppale ko Serigne Touba mais jàppale ko Sëñ Mame Mor mi yor liggéey bi ndax matal googu nga xamante ne moom la Touba ca kanam bëgg ci cotisation yi nit ñi di ko def bu ñu ko deful ay groupe yu ndaw am na ñoo xamante ne ñaar téeméer tëwu leen par weer mais day doon ak fàttali googu nag ci kaw fàttali googu nag moo tax soxna Amy Mbacke Balla Dior am initiative def lu mel noonu di génn ay blog di ñu ko jox man suma blogu année bi ñu ko jox dama ko fay automatiquement ku ci nekk boo ñëwee ñii dañuy dem ba weer bi dee ñu fay 17000 wala 3 mois ñu fay 17000 noonu la ko defee ba nga xam ne groupe bi léegi dépassé na ay 800 personnes ak lu ko topp te kenn ku ci nekk bu weer bi deewee xale yi nekk ci biir ñoom Ndeye Marème ak ñoom Mariane Silla ñooy wax ni ñii ak ñii ñoo war a cotiser ñii matal nañ boo defee ñu cotiser xam nga loolu mooy jàppale ci liggéey bi ak yombal li nga xamante ni moom la murit bëgg ndax murit moom lu mu bëgg war ta taxawaalu waaw man sama bopp képp laa koy xool man boo demee ci sama kër màggalu daaw ci terrasse laa màggalee màggaru ren ci étage li nga bëgg rek loolu ngay am ndax mbirum Serigne Touba la noo ci duggee noonu nga ciy toll kon xam nga li nga wax sànq moo am ñun du ñaar téeméer yi moo ñuy jaaxal ba tax du mat mais yenn saa yi day doon ay pakk-pakk yoo xamante ne il faut ñu am association yu groupe yu mel ni yéen yu groupe yu ndawaan di ko fàttali doomu aadama yi parfois ñu dégg publicité bi da ngay ubbi ci yenn site internet yi da ngay gis que ni numéro Wave yi day passé numéro Orange yi day passé mais parfois da ngay jëngtee prix ba doo ko tal mais bu ñu amee ay kuréel yoo xamante ne dañuy dox di ko fàttali murid yi dinañ ko gën a jàpp murid nag dafa fonk màggal ñaari bu ñu paree tey suba ci màggal gi rek mooy nekk seen xel mais dañuy fàttali ko ni Touba ca kanam itam moo yor liggéey bi ndax li nga xamante ni mooy reboisement bi passé maa ngi woon Touba président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw teewe ko mu doon lu am solo ñu reboiser loo xamante ne c'est des arbres fruitiers ay mango ay yu mel noonu ñu reboiser ko biir Touba pour raison côtière bi parce que Touba war na am ay garab te loolu Touba ca kanam moo ko def dans les hôpitaux li nga xamante ne mooy hôpitaux yi dispensaires yi poste de santé yi Touba ca kanam inondation yi Touba ca kanam école arabe yi Touba ca kanam fourniture scolaire yi Touba ca kanam dafay dugal loxoom fépp foo xamante ne macha allah tabarakallah fu murit bi soxla la parce que bu ñuy wax fu murit bi soxla mooy zone d'intervention Touba ca kanam mooy Touba et environ donc Touba et environ suñ ko waxee ñi di ci def liggéey bu am solo waa diaspora bi aussi di ci def liggéey bu am solo parce que ñun kenn duñu gis en général waa diaspora bi mais fa ñu nekk kenn mënuñu
chaque année saa yi ñu indee addiya ñun rawante la ñuy def ci suñu biir France day ne maa raw Italie Italie ne maa raw France ñun jigéenu Italie dañuy góorgóorlu Amérique ni maa raw Italie donc Espagne ni maa raw Amérique donc ñun xëccoo ci sëñ Bamba ñun wa Modou Modou yi ñoo ci man surtout jigéen ñi sama daayira barki dem rek la ñu sotti mais tubaarkàlla macha allah avant màggal sëñ bi day kontaan Italie moom mooy man maa ngeen baal ma ko rek waaye Italie ndaanaan bi Italie su joxee ñëpp bëgg naa ko Italie mooy ndaanaan bi Italie su joxee ñëpp kontaan sama jëwrin soxna Jaxu Caam waaw soxna Ami Mbay soxna Ami Mbay ñoom Ndey Kebe xam nga soxna Faat Kiné Gueye bu Touba Bologna ñun ay soxna Ami Samb ñun ay suñu présidente soxna Ami Samb ñun ay jàmbaar lañ yoo xamante ni ci yoonu murit kenn mënuñu te nag loolu dañoo bëgg mu yaatu ci gone yi nga xamante ni ñooy doog a dugg si ci réew ma waaw nañ ci gën a yaatu boo demee Amérique actuellement yoon bi nga xamante ni moom la xale jël daanaka xaaju murit yëpp dem nañ tukki presque mais ñooñu itam dañ leen ko faa war a saxal ko fa ba ñëpp xam ni weer wu dee soxna Rama weer wu dee wu ne xale yi dañoo war di góorgóorlu di génne $5 di ko teg du leen wàññi dara parce que sinon dañuy romb kenn may ko xale yi aussi fait 2 euros 3 euros boo ko boolee muy 1000 francs chaque fin du mois ça ne fait rien nañu fexe ba di ko def ci pot yi di ko indi samedi ci marché yi ñuy teg potu Touba ca kanam fu mercato am ñu yóbbu ko fa teg fa potu Touba ca kanam xale yi di dugal 2 euros mu nekk loo xamante ni mu nekk 1000 francs par mois yooyu c'est des petits trucs yoo xamante ni da ngeen koy xeeb fekk na loolu moo mën a def lu bëri fii Dakar zone supermarché yi ngay xeeb ñuy dem supermarché yi léegi dañu bëri tu mets un pot tu écris Touba ca kanam ku jàll na fa def 100 francs 100 francs continuer 10 jours c'est 1000 francs te donc ko fay dugal te doo ko yëg donc yu bari la yoo xamante ni Touba ca kanam ñun dañuy xalaat toujours li koy suqale kon ñëw bi ngeen ñëw man duma ci dara duma ci kilifa taalibe laaj dama cee bokk di joxe di wax ni da ngeen maa sagal képp waaye man duma ci tus duma ci dara waaw da ngeen ma cee sagal képp waaye man sëñ bi man taalibe sëñ bi dong laa man maa ca gannaaw laa ne maa ci gën a gannaawee gën cee suufe waaw man duma ci dara man damaa topp ci seen ginnaaw di ñaan yàlla bis boobu yàlla na réussir lu waaye am na ko ci def di sant sëñ Modou Kara baax nga xamante ne suma non seulement suma sëriñ la Thierno mi ci béyti sama sëriñ la waaye sama xarit la waaw sëñ Modou Kara lu muy def rek bu sañoon ma teew barki dem biñ koy dédicacé livre am bi mu ngi ma fekk Amérique du Nord mais bi ma egsee soxna bi muy def di déjeuner bi présentation de livre daf ko ne ndax soxna Maam Jaara dina ñëw j'avais peu de temps mais dama dagg suma lépp fii laa jóge assemblée nationale dem fekk ji soxna Dieng keroog bu mu koy def ci Méridien Président donc muy nit ku gëm sëñ bi nag moom gannaaw bu doon Thierno dul woon maamam sax moom dafa gëm Serigne Touba rek waaw sëñ Modou Kara moom Serigne Touba kese la man xoolewu ma ko dama ne man dama ko wax ci kanamam mu teew ma ne ko xoolewu ma Serigne Modou Kara accoutrement Serigne Modou Kara li mu bëgg Serigne Touba laa koy xoolee yéen ñëpp bu ngeen gëmoon Touba ca kanam li muy laaj bu ko yoree mu jox leen ko te toog loolu mooy sëñ Modou Kara je le dis souvent je dis que c'est un incompris nit la boo xamante ne murit gi mu bokk sax xamuñu dimension Serigne Modou Kara ndax bëgguk Serigne Toubaam donc moom it yàlla na ko yàlla fay defi ni mu def ak waxin bi mu wax di ziar nag kilifa gu mag gi suñu mbégum jamono Serigne Mountakha di ko ñaanal toogaayam bi yàlla na gën a jekk yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a wér di ñaanal sama Serigne man waa sëñ Abdou Lahad la di ñaanal sama Serigne sëñ Cheikhouna mu sëñ Abdou Lahad mu soxna Ndey Sourang yàlla na fi yàgg yàlla na gën a wér di ñaan Touba ca kanam li nga xamante ne moom la sëñ Maam Mor naal tàmbali ko te nit ñi jóg bu naree neex ñëpp a ciy jàpp kilifa yëpp a ciy jàpp ñëpp a ko jàppale Touba kilifa yu mag yi ñëpp a ko jàppale ñi ko jàppale ñëpp yàlla nañ ko jàppale ñun ñu gën koo jàppale ba Touba ca kanam gën a jëm ci kanam bi jaay Seydil Wujudi barke Cheikh Ibrahima Fall wajalilaahi maskani tubabat mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soxna yu baax yi te jàmbare amuk taalibe bëgg sëñ Bamba yaakaar ko doyloo ko di soxna yu Touba ca kanam yi nekkee ci diaspora bi les soxna de la diaspora de Touba ca kanam ñooy organiser une grande journée de massification ci Ndakaaru yaatal dajale ñëpp yokk jokk jote ci xéewali Serigne Touba yi bés bu am solo boobu samedi lay doon di yemook 7 septembre 2024 bu 15h jotee ca Grand Théâtre de Dakar muy am ci kaw ndigalul sang bu tedd bi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ko wér ci kilifteefu
sëriñ El Hadji Tako Mbacke ambassadeur Touba ca kanam sëriñ Abibou Mbacke jëwrinu Touba ca kanam sëriñ Abdoulahat Abibou jëwrinu sëriñ Abibou Mbacke sëriñ Mamor Mbacke président Touba ca kanam sëriñ Bara Mbacke jëwrinu massification soxna Bintu Mbacke jëwrinu soxnay Touba ca kanam sëriñ Khadim Thian président commission Touba ca kanam diaspora ak mboolem jëwrini Touba ca kanam yi ci diaspora bi sëriñ Massay Ndir premier vice-président Touba ca kanam diaspora Baye Sëriñ Gueye deuxième vice-président Touba ca kanam diaspora président Touba ca kanam Europe sëriñ Modou Atasek président Touba ca kanam Afrique sëriñ Mor Talla Sall président Touba ca kanam Amérique sëriñ Mbayteen conseiller spécial soxna Ndey Diop Jannatu présidente bu mboolem soxnay Touba ca kanam yi soxna Alimatu Dukure jëwrini soxnay diaspora bi ak mboolem soxnay diaspora bi soxna Maguette Ngiraan mbindaanu Cheikhul Khadim première vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam soxna Koumba Diop mu sëriñ Saliou deuxième vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam soxna Ramou Diouf social soxna Penda Dieng secrétaire sëriñ Mor Sourang ak mboolem jëwrini Touba ca kanam Dakar sëriñ Cheikh Kharma jëwrini massification de Dakar soxnay Touba ca kanam yi ci diaspora bi nee nañu ñoo ngi ci woo jullit yëpp di ci woo tarixa yëpp di ci woo mboolem daayira yi ak mboolem association yi ci Sénégal les soxna de la diaspora de Touba ca kanam nee nañu bés bu am solo bi ñoo ngi ko marraine soxna Bali Mbacke Muntaxa parrain bi nee nañu sëriñ Ablaye Dia Sénico mu di bés boo xam ne fas nañu fa yéene rendre hommage soxna Mame Diarra Bousso borom Poroxaan bés baa ngi noonu grande journée de massification à Dakar avec les soxna de la diaspora de Touba ca kanam samedi 7 septembre 2024 à partir de 15h au Grand Théâtre de Dakar ay ca murit laaj nit ñi lu ñu mën dugal ko fu ñu xam wajalilahi maskani tubabat mislasmi abijaayi xayri man nabat